La ilaha illallah Mustafa. La ilaha illallah. wa shara'a ay yujziyahuma jasaa ma fa'alahu ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul asma'ul husna was-sifatul ula wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu usriya bihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa thumma urija bihi ila as-sama'i ula fara'a min ayati rabbihil kubra sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima amma ba'd ayyuhan nas ittaqullah wa'lamu anna al-basara khalqullah walillahi an yufaddila man yasha wa qad yakunu tafdilu bayna bani al-bashari bir-rizqi wal awlad wa qad yakunu bil ibadati wa ghayriha wa qad dhakara al-Qur'anul karim ba'da al-basari alladhina faddalahum واختارهم الله سبحانه وتعالى سواء أكانوا ذكورا أو إناثا ومن الذين فضلهم الله سبحانه وتعالى وأعلى منزلتهم مريم عليها السلام وقد اختصت بما لم يختص به أحد من النساء وهو الحمل بدون الزواج وقد تحدث القرآن عنها بما لم يتحدث عن سيدة من النساء اللاتي خلقهن الله سبحانه وتعالى وذلك لخصوصيات عدة اختصت بها دون غيرها وهذه الخصوصيات إن ضلت فإنما تدل على فضل مريم عليها السلام ولقد أشار القرآن الكريم من خلال آيات إلى بعض فضائل مريم حيث أن الملائكة بصرتها باستفاء الله لها وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أيها الإخوة المؤمنون قبل ساعات قلائل كان المسلمون يتذكرون بذكرى سيدة مريم بوشى المكنى بجارة الله أم المرحومة لشيخنا القديم قال الله ما اختار له وهذه سيدة من النساء اللاتي كرسن حياتهن كلها في الله وكانت عابدة تقية ورعة وعالمة علامة متبحرة في كثير من علوم الدين ضربت في ظل والدتها المعلمة عائشة والو مبكة ونشأت فيها نشأة دينية وتربية إسلامية حفظت القرآن الكريم وأتقنته حفظا وتلاوة وقطا في السن الحاشرة وكتبته عن ظهر الغيب وتعلمت كذلك علوم الشرعية من توحيد وفقه وتصوف وغيرها من العلوم الدينية وجاء في أثر مشهور أنها لما كانت في أهبة الذهاب إلى بيت زوجها مأمور أنت سليم بكي رضي الله عنه التف حولها الأولياء والأقارب للتوصية والنصيحة وكانت هذه العادة جارية حتى الآن عند صفاف خروج لزوجها وآنذاك
طلبت مريم بوسو المصحف بعد أن فرق الأولياء من النصيحة والوصية، فتحت الكتاب وقابلت الآية الكريمة: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. أطرقت قليلا وقالت: منعتني هذه الآية من القول بأني سوف أقلص العمل والخدمة كي يرزقني الله ولدا رسولا، ولكن لا رسول بعد محمد صلى الله عليه وسلم. استدركت السيدة وقالت: إني أباهي أني سوف أبذل كل ما في جهدي وأقلص العمل والخدمة، عسى الله أن يرزقني ذرية طيبة صالحة إنه سميع وقريب. mbokk yi tedd yi, mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind mbindeef yépp, bind aw góor bind aw jigéen, daal di saraal daal di yoonal ci seeni jëf ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp ku ci jëf-jëf ju baax mu fay la ni nga jëfee rek. di ko sant moom subhanahu wa taala ci xéewal gi nga xam ne xéewale na ko mbindeef yi ak doo rawat na doomu aadama yi, xéewal yàlla yoo xam ne buñ ko doon lim mën su koo takk, mën su koo fayto ba xam ni mu toll. ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu gi jëriñ ñàkk jaamu gi lore ku dul moom yàlla, moom dong la. nguuram gi dëkkaaliwu ko kenn, bokkaaliwu ko kenn. am na ay tur yu rafet yoo xam ne wax na ci alxuraan ne man yàlla am na tur yu rafet, su ngeen dee ñaan da ngeen ma ñaan sama tur yu rafet yi ma wuyu leen. waaye am nit ay melo yu kawe di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la, ndawam la, moom mi nga xam ne moom la rañaane woon ci guddi gu tedd googee bu bàyyi ko masjid dayil haram dem masjid aqsa, muy rañaan mooy doxub guddi, waaye mu daal di koy yéegee ci malawul ula ba siddatul muntaha, mu wan ko fa ay kéemtaan moom borom subhanahu wa taala, kéemtaan yu rëy yu mag moom sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na jaam ak xéewal nekk ci moom ba faw. ginnaaw loolu yéen nit ñi ña ragal yàlla, ñu maasee bokk ñëpp ragal yàlla te xam ne yàlla kat mooy ki nga xam ne moo bind mbindeef yi, wala mbindeef yi ay mbindeefam leen moo leen bind. waaye ci biir mbindeefam yooyu nag da ci am ay tafaadil, ay ngëneel yoo xam ne da ko cee def ëpplanteeg ngën lante ci wàllu wërsëg ak ay doom, may ñii wërsëg wudul jeex, may ñoo xam ne muy leen daanaka dara, am ñoo xam ne leen digg doom rek. noonee la amee ñii may leen ay doom yu góor ak yu jigéen, am ñoo xam ne muy leen doom, am ñoo xam ne may lu yawmaay rek ñaar ba ñett. loole day wane xarañu yàlla gi subhanahu wa taala. noonee mu waxee nun ci alxuraan ci gënal gi mu xam ne bëgg na ko mbindeef yi def ci nu ngël mu tànn leen seen biir ñu gën lante, moo xam ñi aw góor aku jigéen. noonee la tànnee jigéen jooju ñu daan wax sayyidatuna Maryam bint Imran mi nga xam ne doomu Imran la woon. wax na ayat alquran jëgla na waajurum aw saar suut Ali Imran mooy frère Imran, mooy mbokki Imran. soo demee ci alquran mooy ñaareelu saar ginnaaw Baqara ginnaaw Fatiha wala ñetteelu saar ba, mu ciy wax ngëneelam moom soxna su baax soosee. waaye nag la ko jiitu mooy yàlla da ko waajaloon waajur bu baax bi ñu daan wax Hannata, mu doon soxna su baax su amoon pas-pas lool, pas-pasub diine, pas-pasub gëm-gëm. boobee lislaam dooragul, waaye seen diine jooju booba ñoom bokk na ci ñi gënoon a dàq jaamu yàlla seen diine yooyee, seen mihraabe mooy seen jaamukaay yàlla ya. soxna sos bokkoon ci nit ñu baax ñooñee. moom soxna sa moom Hannata nag bi nga xamee ne mi ngi sëy ak boroom këram ba yàlla def mu wann lor, mu ni soroon ca loram way mu wann muy ëmb noonu, ëmb ba mu ëmb moom mu ni sarti moom soxna su tedd se ne man kat maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala, yàlla ji nga xam ne mooy yàllay jamono yonente boobu mu jamonante woon, mu ñaanal ko yàlla bu doom ji juddoo bu dee góor la mu féetale ko mu nekk ci baytul maqdis sa mihrab ba foofu di fa jaam borom subhanahu wa taala, mu jox ko yàlla mu féetale ko yàlla. jiir ci ñaan nga nag mi ngi ci ñaan yàlla nangu ñaan gi te sàmm ko ci ëmb boobu, sàmm doom ji mu ëmb, sàmm ay sëtam ci saytaane ak mi nga xam ne mooy yàqaakoon bi. ba yàlla dogalee soxna si mucc am doom muy jigéen, alxuraan ne waaw ni sarga ba tey du dagg ndax góor baax na jigéen baax na. mu nekk jigéen mu turee ko Maryam seen téere ya seen jamono xam-xam yooyu ñuy wax mooy surgab yàlla, mooy xaadimatullah wala mooy jaariyatullah ci jamono yooyee. kon soxna Maryam moomu nag soxna si mi nga xam ne mooy yaayam moom itam dañu ci yéen a ga dañu ci nisarga bi mu tàmbalee dëgër tuuti rek ba man dara mu boole ko Zakariya mi nga xam ne mbokkam la frère am la, mu yor kilifteefam
mu féetewoo ca mihrab ba di ko defar di fa jaamu yàlla du sellal ba mat lim mat àgg fi jigéen war a àgg dem wuti borom kër fa la sunu borom subhanahu wa taala yabal ndaw lu tedd ci moom muy am malaayika mu ñëw war ko ak roox muy koo xam ne mooy ki njëkk am ëmb boo xam ne bàyyeekuwul ci góor waaye yàlla moo ko def ci coobareem di wala kàttanam màggaayam Maryama moom bi amee doom ñu mu tudd Iisa mooy Seydina Iisa mi nga xam ne moom ma nekk yontu kat lii wala nasaraan yi waaye ñun jullit ñi bokk ci yonti war a gëm moom da caa bokk ndax yàlla dañoo wax ñun jullit ñi nañ gëm yonent bu ñu ci teqantal ak kenn moo tax mbaaxu ku ne la ñu war a mën a waxtaanee ci ñoom kon Maryama moom gis nga la yaayam ni ko yaayam fàggulee aw yiw fàggulee ko tuyaaba ba mu am jëf ju baax joojee ba yàlla def ci moom daraja boo xam ne kenn mësu ko gis fenn moo tax aw xeetam bi mu amee doom dañoo ñëw di ko xas na ko yow da ngaa yàq suñ giir gi yàq nga suñ fayu bi ñun suñ giir gi kenn mësu ñoo xamee ak mooy yàlla te yow sa ëmb bii xamu foo ko jëlee da nga ñoo wax fu ñu ko jëlee ba coolum damee ba dar ko mu ne la dem leen nga wax ak liir bi ñu ko wax xanaa yow danga ñu wooye duloo liir bu juddees naka lay mën a waxe mu ne wax leen ak moom rek ba waxee liir bi ne la man ndawal yàlla la lu bàyyi ko ci yàlla andi la ab téere muy alxuraan muy téere bi ma andi waaye nag yàlla moo ma digal ma nekk yonente woo leen ci borom bi subhanahu wa taala andi la ab téere te yàlla moom moo ma digal ma di ko may woor ngir màggal ko mooy Iisa kon gis nga loolu kéemaan lu day war la kon yàlla loolu moom moo def loolu ci màggaayam googee moo tax ne yàlla di ko bégal ci alxuraan ginnaaw bi loolu amee laata ëmb bi di am sax yàlla am na ayat alxuraan yoo xam ne bi mu nekkee moom Maryam ci baytul mihrab ba ci baytul maqdis su waxtu xéwlu masaana jot Zakariya mi ko yoroon daana gis ay xeeti xéwal yoo xam ne heure yi muy am bëggut a période boobee mu di ko laaj benn mi nag waaw yow li ngay xéwaloo nii fan la bàyyi ko heure bii nii gisuma benn ci réew mi fii ñoral meññ bi mel nii mu ne ko wërsëg yi muy bàyyi ko fa yàlla ànd ak loolee Zakariya mi mbokkam mi moom itam mag la woon daan ñaan yàlla doom waaye yàlla muy gu ko doom mu daan pas-pasam ne dem ba gis ne yàlla ma mën a xéwalee xéwal gu bàyyi ko asamaan ñëw ci Maryam ko yoon yàlla ma mën na maa may doom mu continué moom Zakariya di ñaan yàlla moom itam doom ci barke pas-pas boobu ba suñu borom moom ti wërsëgal ko doom ji wax Yaxya kon istiwaat bi alxuraan jagleel na ko aw saar mu ci wut sayyidatuna Maryam la yàlla wax nag ci alxuraan malayka di ko bégal naan ko na nga bég ndax yàlla dalaa tànn laabal la tànn la ci mboolem jigéeni mbindeef yëpp yow Maryam kon na nga jaamu sa borom jaamuk biir waaye nga sujootul yàlla waaye nga julli ngir jëm yàlla di ànd ak way julli ña daan jaamu yàlla istifa boobu nag imam Tabari dafa wax ne mooy yàlla ne da koo tànn laabal ko ci taamu ko ci ak topp yàlla waaye tànn ko waaye laabal ko ci mboolem yi nga xam ne baaxoo nañ ko xam si jigéen moom daaw ko dal lu mel ni xeeti caxañax jëf-jëf yi nga xam ne jigéen da ko def diggante bu góor ak jigéen daaw ko def waaye lu mel ni xeeti gis reegal gis baax waaye lu mel ni xeeti jëf yu ŋàññ yi jëf yi nga xam ne alxuraan da koy tere jigéen ñi lislaam da ko tere jigéen ñi moom baaxuñ ko nag xam ci moom ak yenn aadaat yi nga xam ne aada yu suufe la woon yoo xam ne gërëmuñ ko ci diine rawat na jigéenu jullit moom daaw gis ci moom noonu yàlla defoon nag noonu la yàlla ñëw baaxewaatee Sénégal soxna su baax su tedd soo xam ne ci jamono ñi tey ñu ngi koy fàttali fii ci Poroxaan ñu ngi koy wax sayyidatuna soxna Jaaratu Buso Maryama moom mi nga xam ne wax nañ ne Jaarit tur wu ko dawaat du ko dabu la rek parce que jaamu yàlla ko farloom waaye tur wu ko bàyyam tuddee woon mooy Maryama Buso ñu wax na sax sayyidatuna Maryama mii lañ ko tuddee woon moo tax boo tey ci mbirum sëriñ bi am na xasida yoo xam ne mi ngi ciy woy sang bu baax bu tedd boobee sang bu baax bu ñu tedd booba am ñu si ne da see jubluwaale mu ne waale cërub yaay mi nga xam ne yàlla màggal na ko moom sayyidatuna soxna Maryama Buso radiyallahu taala anha yàlla na yàlla fayal ñu ko mu ne nga jigéen ñu baax ni nga xamee noonu soxna Maryama amee yaay ju baax moom itam ba ne saroon ci nisar bu rafet boobee moom jigéen ju baax ji moom ummul mu'minin wala ummul muridina muy ndey Cheikhul Khadim muy soxna Jaaratullaay Buso moom itam noonu la amee woon waajur bu baax buñu daan soxna Astuwaalu Mbàkke soxna Jaaratullaay Buso nekkoon bokk ci jigéen ñi nga xam ne seen dund gi yëpp dañ koo jeexal ci ak topp yàlla nekkoon jaamukatu yàlla bu daan jaamu yàlla biir ak biti topp yàlla guddi ak bëccëg daan yendoo woor yi waaye naafila guddi di fanaane guddi ay naafila sàmmoon lool diggante borom subhanahu wa ta'ala diggante ay morom mbindeefam daaw tooñ kenn daaw tooñ lu kenn nekkoon borom xam-xam bu am xam-xam ku géeju woon ci xeeti xam-xamu sariya xam-xamu diine waaye nag loolu yëpp nag mu ngi ko rootee yaroo ko ci keppaaru waajur mu jigéen woo nga xam ne mu la ñu wax soxna Astuwaalu Mbàkke mi nga xam ne Cheikh Amadou Fadal Mbàkke daana wax ne baaxu soxna Astuwaalu Mbàkke de moom la ñu yàlla fayee Maam Jaara Buso soxna Astuwaalu Mbàkke jigéen ju tedd la woon ju baax ju màgg la woon yoo xam ne wax ne dund na téeméer at ak fanweer ñii ne fanweer teg na ñett ñii ne fanweer teg na juróom-ñett waaye xalaa kulli téeméer at ak fanweer bi moom teg na moom soxna Astuwaalu Mbàkke nekkoon fii ci naawel nekkoon ci borom kër gu ñuy wax Maam Ahmad Buso mu doon jigéen ju tedd joo xam ne daan jàngal alxuraan xereñoon ci njàngal alxuraan kër am na junne mbooloo yu jaar ci daaram jàngal alxuraan kilifa diine yu bare bari jaar nañ ci daaram am na sax ñu teg daan jàngale xam-xamu sariha soxna soosee mooy waajur Maam Jaara Buso mi nga xam ne moo ko jur yar ko jàngal ko tarbiya ko ba keroog muy gis waaju baax góor gu baax mu teg ko ci ay loxoom dénk ko muy sëñ Mor Anta Sali Mbàkke ba tax mu am ci leer gu mag gi nga xam ne moom la ñëpp topp ba tey di ko xeeñtu
kon kooki mooy baax gi nga xam ne yàlla defoon na ko fee miracle bi nga xam ne suñu borom feeñal na ko fee ci sayyidatuna Maryam alayha salaam bintu Imran noonu la ko feeñal la waatee fii ci soxna sayyidatuna Maryam Bousso bintu Muhammad Bousso mu doon jigéen ju baax ju sell ju tedd wax na ci ab pasam ak yar bi ko yaayam yar waaye yar bi ko waajuram bu jigéen yar ci ak tarbiya ko def ci moom tawhid fiqh tasawuf waaye dem ci moom pas-pasu gëm yàlla ak sellal ak laabal xolam ci topp yàlla kere bi nga xam ne dem na ci war a dem kër borom këram li ñuy wax ab sëy ñu war koo togg seet ñu mur ko bàyyi kilifa toog di ko wër di ko dénk naan ko boo ne na nga topp yàlla na nga góorgóorlu na nga ko defee ab sang dafa daal di wax ne neen ko jox kaamil mu daal di ubbi def istixaar ma ngi naan faatu baaxoo def lu mel ne istixaar boo ubbi kaamil fekk nga amum njàpp nga daal di sellal am pas jàngalu benn faate ubbi aay bu mu tasee rek loolaay sa tontu ci li ngay laaj bi mu ko defee nag mu daal di seeg aay bii nekk ci suratul Ahzab yàlla di waxee ne yéen jullit ñi amatul benn yonent bi ñëwati seen ginnaaw kudul Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax sallallahu alayhi wasallam amul yonent bu koy féete di ginnaaw moom ci la yonent yi jeexalee mu daal di am ci aay bu daan ne lii rek tax de mënumaa dogu ci ne su ma nee naa fi jur yonent waaye nag maa ngi dogu ci yàlla fas na maa yéen sellal sama jëf ak liggéeyal gu ma nar a liggéeyal yàlla suñu borom mën maa wërsagal doom joo xam ne su ëllëgee mu nekk ndawul yonent fu ñu tudd yonent yàlla Muhammad tudd ko fa muy xaadim rasulullah loolu pas-pas bu réerée la boo xam ne soxna si amoon na ko waaye ci jaayanteem goo xam ne amoon na ko diggante borom këram loolu suñ ko dee fàttali ngir bëgg mbokk soxna yi roy ci soxna su baax soosu waaye ngir bëgg ngir góor ñu roy ci gaa yu baax yooyu waaye ngir bëgg ñu bàyyi xel na soxna yu baax yooyu ba léegi duñ fi dañ di fi nekk mukk ala kulli haal suñu borom du jeexal lu baax mukk buntu mi mayee lu baax ba léegi rek ubbu ko ku sàkku niñ sàkkoon ni maam Jaa sàkkoon moo fi jafe rek waaye ku sàkkoon noonu rek amee noona kon yàlla fayal soxna su baax suus yàlla nangul suñu jaamu yàlla gërëmul suñu diine ji yàlla yaabal suñu xol laabal suñu xel ci lépp yàlla tàggat ak topp yàlla nañ tëri ak mooy yàlla ci barkab soxna si tedd yi ak barkab soxna tedd yi fi dëpp yëpp waa daxmaan alhamdulillahi rabbil alamin